parce que lu ëpp tuuru boobu ba léegi Macky Sall ak gouvernement am ñu ngi singli waa PDS singli ay responsable PDS di leen song suba ak ngoon s'il vous plaît yow tam Massaly, tu es en train de gâter notre réunion waaye tam tais-toi, ne réponds pas à la provocation, c'est une réunion publique, les flics même sont invités, tout le monde est invité. Ah, quand même. Alors mani lenn rek lañ koy toppee mooy li nga xam ni moom la wax te responsable PDS yi yëpp li ñu leen sonal singli leen boobu ba léegi di leen woo suba ak ngoon loolu tax mu wax ko mu ni bunduxataal bi doy na singli bi doy na Macky Sall su fekkee ni dafa bëgg lekk Karim Wade na ko lekk su fekkee ni dafa bëgg lekk Samuel Sarr Madické Niang ak Omar Sarr na leen lekk